أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته kon mbokki taalibe yi ñu ñëwaat ak yéen fii ci daare Jaalibatul Maraqib Touba Louga àndaat ak yéen ci liggéey bi nga xam ne Sëriñ Alxaaji Mbakke Xaadimul Xadiim mi ngi koy def di ko jëmale ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu tey nag ñu bëgg a ñëw ànd ak yéen ci téere bi nga xam ne def na ko tuddee ko tanbiihul mar'a min haadihil bi'a di ci yee jigéen ñi ak ñaax leen ak soññu leen ak xamal leen yoon wa nga xam ne buñ ca jaaree daan mën a mucc insha allahu bismillahi irrahmani irrahim barke borom Tuuba bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi ila yawmi ddin maa ngi sant yàlla sama borom bu baax di ko gërëm tey xam le ne téere bii li tax ma def ko mooy xamal jigéen ñi ne ni leen lislaam dimbalee ñoom dimbalewuñ ko noonu loolu moo tax téere bi ma àndee màndarga mi ba noppi ma daal di xamal jigéen nim meloon bu njëkk ak nim mel léegi su ko defee loolu mën naa ubbi xelum jigéen ci muy xalaat ci ay mbiram nga xam ne bu ko seytaane jàpp li muy njëkk a xalaat mooy ki ma defal lii lu mu bëgg ma defal ko looloo tax ginnaaw bi ma xamalee jigéen nim meloon bu njëkk ak nim mel léegi ma xamal ko ni muy delloo njukkal lislaam su ko defee jigéen gi bu ko yàlla sunu borom tawfeexalee day tàmbalee julli ak a woor ak a maandulu waaye bala moo yàgg seytaane tàmbali koo dugg di tàbbal xalaat yu bon ci xelam mel ne mu naa ko nii nga mel yow dong yaa ko mel ci dëkk bi fexee la nuroog nit ñi looloo tax bi ma ko xamalee ni muy delloo lislaam njukkal ma xamal ko ni jigéen ju baax di mel ak ni mu war a nekke am muñkat wax naa ci loolu lu bari daal lu koy tuddal ay tànneefi jigéen yum war a roy ba mën a mucc waaye bu doxee tuuti day gis ay jigéen yu baax askan yor melokaan wu wuuteeg wii lislaam bëgg ndegeem jigéen dañ ne xelam daa gàtt li muy daldi xalaat mooy xoolal ñii ñoo ma gën fopp di mel nii man daal dama leen di roy ndax ñooy samay royteef looloo tax bi ma ko xamalee ñi mu war a roy ma daal di koy xamal ne mbooleem gis-gis yi jigéen di topp dara la ci sunu borom bëggul daal di koy leeral yàq-yàqu yi gis-gis yooyu daal di jàll wax ko ak yi war jigéen ci jëkkëram ba mu gën a xam ne li ëpp ci jigéen ñi defuñu li war seen digganteeg seeni jëkkër loolu gën koo yokk ak farlu ci biir loolu laa jàll far waxaale ak yi war góor ci soxnaam bu lii jàllee jigéen gi day daldi tàmbali di dunde gu neex ci biir këram ndax nàmp na ci weenu lislaam ba xëy fer waaye bu toogee tuuti du ñàkk muy dégg wàllug wàññim njur di planique familiale ci moroomi jigéenam su ko defee ndegeem moom jigéenug lislaam la li muy bëgg mooy xam li lislaam wax ci loolu looloo tax ma mottalee téere bi ci mbirum dasal ak wàññim njur tey ñaan sunu borom moom muy ubbi xol yi mu def téere bi muy téere bu tasaaroo ci mboolem goxi góor ak jigéen di ko jàng di ci jariñu seeni xol sedd ci tem bindal ñu ci tiyaaba ju rëy judul dog jéggal sunu ñaari wayjur ak mboolem xeeti yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi alladi xalaqana azwajan wa yassara lana sabila alxaqi wa jacalana min ummati nabiyi alxaatim naxmaduhu wa nashkuruhu wa huwa alxaa'il fi kitaabihi alxakim wa lahunna mislu alladi alayhinna bilmaaruf wa salawaatuhu ala rasulihi alkarim sayyidina muhammadin alxaa'il istawsuu binnisaai xayra wa ala alihi wa sahbihi
sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadiim mooy sant boroomam tey julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mi wax ne istawsu binnisaai xayran fa inna almar'ata xuliqat min daluin awaja wa inna awaja cheyin fi dilai alaahu fa in dahabta tuqiimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal awaja fastawsu binnisaai xayran rawahu albuxaari wa muslim an abi hurayrata te loolu mooy ànd leen ak jigéen ñi ci ànd gu baax te leen di yërëm tey maslaak ñoom ndax jigéen ñi faar gu dëng lañ ko bind ndax jigéen ci faar gu dëng lañ ko bind boo ko dee jubbanti damm ko boo ko bàyyeet muy dëng rek kon dee leen maslaak jigéen ñi te ñooy soxna yi kon ñoom nii ñu mel yàgg nañ ci ndax lii yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo ko waxoon te boo seetloo wax ji xam ne bañ leen bindee ba tey la wax waaye loolu bu mu tax ñu ne ñoom nii lañu mas a mel jëruñoo sonn loolu moo tax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama baamu fastawsu bin nisaai xayran ñaari yoon ndax sunu borom bi mu waxee ne inna nafsa la ammaaratun bis suuyi téewul mu wax ne wa naha nafsa anil hawe bakkan lu bon lay digle waxtu wu ne waaye sunu borom dig na àjjana ku téye bakkanam ba du jëm fu mu wërta jëm kon jigéen ñi doy nañu waar lool waaye du tee ku ci mën a wax dara nga ciy wax looloo tax ma def téere bii li may jiital kenn sikkul ne jigéen ku sonnoon la ci yu bari njëkk lislaam te dañ koo jàppe woon lu mel ne bàyyi ma amul benn àq ndax dañ daa wax ne mënta dem xare te loo am mu lekk ko te ñoom bi ñuy wax loolu ñu fàtte ay njariñam yu bari dañ daa def ku faatu bàyyi fi ay doom yu jigéen kese duñ am ci sa alal dara baay bu ndaw mooy jël lépp xoolal safwatu tafasir xëtu 262 xaaj bu njëkk ba tey buñ ko masaa jur te màggagul dañ koy suul muy dund loolu alquraan moo ñu ko wax wa ida al mawudatu su'ilat bi ay zambin qutilat bi maanaa bu ëllëgee danañ laaj liir bu jigéen bañ suuloon te deewul ci ban bàkkaar lañ ko reye ak lim wax ne wa ida bushira ahaduhum bilunsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaari min alqawmi min suu'in ma bushira bihi ayumsikuhu ala hun am yadussuhu fi turab ala saa ma yaxkumuun jaahil yu njëkk ya ku ci masaa am doom ju jigéen kanamam day ñuul kukku ngir mer ak jaaxle su ko defee muy tàmbalee xalaat ndax da koy téye ànd ak doye dem am da koy gas suul toogaat ne xiim ba tey seeni jabar bu masaa mbërëg dañ koy génn kër ga du fa lekkeeti du fa naaneeti duñ booloog moom ci dara xoolal safwatu tafasir xëtu 140 xaaj bu njëkk ba tey lu leen neex lañ daan fase seeni soxna ba noppi jëlaat ko doonte mën na téeméeri yoon lii lépp di ak doyadil gu leer te jigéen mënta wax dara anakan la koy wax ndax booba ñépp a maase ci loolu waaye jamono yim gën a am mettit mooy jamono yonent bi yàlla Lóot alayhi salaatu wassalaam ndax booba góor ak góor ñoo daan sëy alquran mi ngi wax ne wa jaa ahlul madinati yastabshiruuna qaala inna haulaai dayfi falaa tafdaxuuni wattaqu llaha wala tuxzuuni qaaluu awalam nanhaka an ilaalamin qaala haulaai banaati in kuntum faacilin sayidina Lóot alayhi salaatu wassalaam daa am ay gan waa dëkk ba ñépp bokk di wax naan Luut am nay gan yu góor yu rafet bañ ñëwee ca kër ga di leen sab Luut tere leen ñu lànk ne ko terewuñ la nga ñuy tere mu ne leen ñii ñépp samay doom yu jigéen lañ ñu ne ko amuñu ci ñoom soxla te xam nga loolu ba tey jigéen dañ ko daan luyante ak di ko wax demal njaalo ba am nangam ci xaalis andil ma loolu boo xoolee firim wala tukrihu fatayaatikum ala albigaa in aradna taxassunan li tabtaxu arada alxayaati addunya wa man yukrihhunna fa inna allaha min baadi ikrahihinna xafurun rahim da nga ko gis
lii lépp di cooney jigéen njëkk lislaam bi nga xamee ne lislaam diine dëgg ñëw na la dal di dàq mboolem yooyu delloo jigéen àqam léegi ku faatu bàyyi doom ju jigéen dana dond te sax sa genn wàllu alal lay dond bu dee kenn buñ baree am ñaar ci ñett ba tey ku ko rey ñu rey la te ku ko tey tàbbi sawara sunu borom subhanahu wa taala wax ne wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin nahnu narzuqukum wa iyaahum ak wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaq nahnu narzuquhum wa iyaakum bu leen rey seeni doom te ñooy doom yu jigéen yi ngir ragal ak ñàkk ndax maa leen di wërsëgal ba tey mbooleem yi ma waxoon léegi boo xoolee téere yi lislaam yi xam ne loolu lépp dàqu na alquran folli na lépp ba tey yërëm gi ko diine yërëm xam ne ko doye di la tox na yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wax ne laysa ahadun min ummati yaulu salaasa banaatin aw salaasa axawaatin fa yuxsinu ilayhinna illa kunna lahu sitran min annaar rawahu lbayhaqi an aisha képp ko njaboote ñetti doom yu jigéen wala ñetti mbokk yu jigéen di leen sàmm ak di leen toppatoo ak di rafetal ci ñoom doo dugg sawara mukk loolu fi mu ne bu ko góor ñi ko mën ñépp defoon jigéen du yàqooti insha allahu taala ba tey bëgg gi ko lislaam bëgg a dimbali tax na yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wax ne abgadul xalaali ila allahi attalaax rawahu abu daawud mbooleem yi dagan fase la ci sunu borom gën a bañ nga xam ne bu doonoon lu mën a ñàkk day araam te loolu lépp di xool gu lislaam xool jigéen bëtub yërmande ndax jigéen bu séyee ba tas day tumuranke loolu ñépp a ko xam bari na ñoo xam ne dañuy taxawàllu te loolu képp moo ko waral ba te yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wax na ne maktubun fi tawraati man balagat lahu ibnatun isnatay asrata sanatan fa lam yuzawijha fa asaabat isman fa ismu zalika alayhi rawahu lbayhaqi bind nañ ca tawraat ne ko am doom ju jigéen ju am fukki at ak ñaar te wutalu ko borom kër bam njaalo bàkkaar ba kilifaam googu moo koy gàddu kon nga xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mi ngi ñaax kilifa yi bu baax di leen laabiire ndax jigéen bànneex yu mel noonu buñ ko xaajoon téeméeri xaaj dana ci am juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent góor am ci benn noonu la ko yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama waxe fadulatil mar'atu ala rajuli bi 99 juz'an min alladati walakin allaha alqa alayhinna alxaya rawahu albayhaqi an abi hurayrata ku mel noonu nag kenn waru koo bàyyi muy toog loxoy kese ba tey yërëm gi lislaam yërëm jigéen dem na bay digal jëkkëram bu booloog moom ba aajoom faju bum jóg te jigéen gi aajoom fajuwul looloo tax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ne iza jamaa ahadukum imra'atahu fala yatanaxa xatta tuqdiya xaajataha kama yuhibbu an yaqdiya xaajatahu rawahu ibnu adi an talaq kon lislaam mësta dañ di fonk jigéen ak di ko yërëm subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin kon ñu yamani foofu ba ëllëg boo ëllëgee ñu andi njukkal li nga xam ne jigéen war na ko delloo lislaam insha allah yàlla na sunu borom defal dégg ak topp ci barke borom Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu